wa siruhu te sekreem ba axfaahu nëbb na ko xan jamihil kawni walis mboolem mbindeef leer wi ko yàlla may yàlla rek xam na mu toll moom mi ko may sekreem dëgg-dëgg itam yàlla da ko làq mbindeef yi ba xamuñu ko manil murabbi ana kan mooy aji tarbiya bi maa ca la nga xam ne rabba yare woon na ar rasul yonante bi ci moom salla yàlla dool tedd nga àllahi ci moom allasi yàlla mi nga xam ne naa jaahu déyaali naag moom min fawqu ca kaw siwal xadim ndare sëriñ bii di alxadim allasi ki nga xam ne tam mat na wirasatuhu ak doon yonante bi xataa xalaa ba kawe na alaahu yaari dàllam ya fawqa haamil xalqi ci kaw kaa ngi boppi mbindeef yi koo gis muy tërbiya nit ñi ne leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daan tërbiya ku koy def ku may Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yàlla ku may mu doon yonante bi ba doon ko dara jaam féete kaw mboolem mbindeefi yàlla yi ba tax mu ne ay dàllam tegu ca kaw kaa ngi boppi mbindeef yi mooy rek noonu leen féetee kaw waafaa dikkal na albilaada dëkk yi wa diinullahi te mbir moom diine yàlla ji daarisatun aj ràpp la rusoomu xaa seeni jeexit wan taxat te fay adduwaahu ay leeram bil jëxli ci réer ga adduwaa uhoo la woon wal xaqu te fekk dëgg baydu anwaqin nenub tan la wal hudaa te fekk jub asarun jeexit la mi baax di xëy niñ ci gannaaw jëmm wa tiflun te ab xale la raaba bopp fàddu na maddkaahu ab wéerukaayam neena bisuñ bii feeñ ci àdduna di taxaw taxawaayam bi daa fekk diine ji ràpp lool ba neexuta xamati ay jeexitam sax leer moom fay gamaj ndax réer gu ëpp gi dëgg jafee gis lool mel nenub tan waxan tan fa muy nen moom nee nañ day sarit njobaxtan doj yi ba daanaka bi bëggee wax lu jafe dañ koy misaal nenub tan bi ñu ñëw daa fekk jub mel ne bu doon jëmm dem na ba da ngay topp tànk yenaa fii la awoon ba xam na nga ko gisam ndéet ba tey mën nga ne jub dafa mel ne gone goo xam ne rek ka ko daan nàmpal daa dem gisatu ko wa sunnatul Mustafa te sunas ka ñu tànn salla yàlla ndol tedd nga al ilaahu buur bi lëxoo ñeel ko mahjurat lu ñu tong la xajra man kem tong ka nga xam ne fil xabri nekk na ci bàmmeel ba duniyaahu adunaam ja bi ñu ñëw daa fekk sunna ci boppam ñu jàmb ko wan ko naaw mel ne ku ñu suul ba dëdd bàyyi ko fa mel moom rek noonu la sunna meloon fa jaddada te mu yeesal ad diina ja faltaaxat te melxati maalimuhu ay màndargaam wa saddala te mu jubal alhadiya jub ga famtaasat te ràññiku te jaqiku ràññiku xafaayaahu way nëbboom naka ñëw daal di yeesal diine ba nga mën koo xàmmee bu baax a baax boo ci bëggee aw moom diine xam ne lii mooy diine mu daal di yeesal njub bala ci làqoon lépp fis yomba xàmmee wa axyat te dundal na talxatuhu xarkanamam ba ak sunnata sunna sa albayda say aji weex xataa taqara ba sedd liqaafi nax ji ñeel aji xaymtu yoon wa xay naahu ñaari bëtam ña naka mu ne tay feeñ ci àdduna rek daal dundalaat sunna ba nga xamee ne ku doon xaymtu yoonu sunna sa xol sedd na bët bu sedd buñ ko waxee xol bu sedd lañ ci jublu fastaw jabate mu yooyoo ak shukra cant ga min naa ci nun war rida ak ngërëm la abaran faaw ba li fi nekk min ilaahi sama tukkee ci buurub asamaan albaar yi ki aji bind baraayaahu mbindeefam yi mais moo tax sëñ bi yeyoo na ñun ñëpp nu maase di ko sant yeyoo na ñun ñëpp nu maase ci di ko ngërëm yeyoo ñun ñëpp nu maase ci di ko gërëm ndax yàlla sax moo ko njëkk gërëm
tallaahi giñ naa ci yàlla maali ilaahil xarshi déddi ñeel booru aras min sabahin kenn ku koy nuru wa maali cheikh déddi ñeel sama sëriñ bi fil ashyaax yi ci biir sëriñ si ashbaahun way niru ni yàlla ñàkki moroom nga xam ne kenn dong la boo waññee benn doo ca teg beneen ne sëñ bi noonu la mel ci sëriñ si boo ko tuddee doo mën a gis koo cay teg mu ñaareel ko yem ak moom yaa cheikh yow sëriñ bi jaasaaka yal na doole fayanteeg yow xanaa walis nu su maxan umamil muxtaar yi topp walis xeeti kañu tànn xayral lazi ngën ji la nga xam ne jaasaahu faye na ko dan nusxi boroom laa biire ga te ne sëriñ bi yàlla rek la mën a fay ni nga nu taxawoo ak ni nga taxawoo mboolem xeetu yonante bi yàlla mi nga xam ne moo mën a fay yal na la ci fay pay bu gën ci pay wa zaada te yàlla na yokk fadlaka sa ngëneel saydan ak yokk boo xam ne lantiha adéet ab yemu loxoo di ko ñeel xataa taxaw sa ba nga làq ëllësi la nga xam ne taxawaa da nga ko sopp wa tardaahu te nga koy gërëm yal na la yàlla dolli seen ngëneel dolli boo xam du am yemukaay ba lépp loo doon bëgg nga am ko ba am lu ko ëpp wala te déet yow taxawaa ngay sopp si waa marbaati xaaliqinaa lu dul ngërëmal suñu aji bind ji ajal waaw wa innal lasi te naka la nga xam ne ya baaxu dana ko bañ te baaxu danga ko bañ te mu ne ko wóor na ma ne la yàlla bëgg rek nga bëgg lam bañ rek nga bañ ngërëmam dong rek nga bëgg kon yàlla na ko yàlla defal te dolli koo dolli ardaaka yal na la gërëm loo rabbi sama borom ba ridwaanin ci ngërëm bila xadadin ci lu ab lim bi man ci daraja ka nga xam ne loxoo ñeel na ko alxiisu tedd nga la indallaahi fa yàlla wal jaa ak daraja ja muhammadun te mooy muhammad xayru xalqillaahi ñu ngeen ji mindee fi yàlla yi xumdatuhum tey seen kenu tey seen kilifa xabibu rabbil wara tey soppet borub mbindeef yi noo maaxu tey xéewalam ruux maaxu tey yërmandeem ne ko yal na la yàlla doole gërëm lu rëy rëy lu amul yemuwaay ci daraje ki nga xam ne moom la yàlla tànn mu boole ko ci mbindeef yi mu ëpp daraje ñëpp fa yàlla boroomam kooku nag mooy muhammad yaa rabbi yow sama boroom salli yàlla na nga dool tedd nga wa sallim te yàlla na nga dolli woonu kulla azminatin ci yëpp jamono alayhi ci moom wal aali ak ñoñña wal ashaabi ak saxaaba ya yàlla yow yàlla waxëb te yàlla na nga may li naazimi haada nazmi ñeel aji way yi la way matlabaxoo càkkuteefam wa saf fi te nga sellal yàlla yow yàlla yaa raxmaan yow yërëmekat bi xoq baaxu mujjam ga suñ boroom yàlla na nga dolli teraanga ak jàmm saa yu ne yonante bi nga xam ne moo gën ci yonante yi ak mboolem ay mbokkam ak ci saxaabaam te ci way xasida ji nga may ko cekkuteefam may ko mujj rafet gu sell wala hoo aydan ruuxi sama roogi fidaa u sinin maarin njotug ab jant la mataalihuhoo boo xam ne ay fenkukaayam fil qalbi nekk na ci xol bi nit ñi ci man waxaddu uttaalihuhoo te danaa ko wér dëban ci lu sax fa zikruhu ak tuddam naimun xéewal la lii ñeel ma laa u faariquhu duma tàggoog moom wa amruhu te ndigalam tawun ak topp la lii ñeel ma laa u naasihuhu duma xëccoonteeg moom nee na sama roog yi jote naa ko sëriñ bii du ko nar a gàllankoor na ko fa bàyyi te dal sama roo sëñ bi di jant boo xam daa mel ne ci sama xol lay fenkee ka so saa yu nekk maa ngi janoog moom di ko xool fu ma toll maa ngi koy tudd ndax tudd gi mu koy tudd xéewal bu rëy ci man mënumaa tàggoog
moom mukk mënuma bàyyi tudd gi te it lépp lu mu digle rek maa nga ca duma xëccoog moom dara inni naka man imrun ascam laa xëy ni foo sus bëtam xameet gumba na an xëyrihi walis kudul moom walay sa fii xëyrihi te dir mu nekk ci kudul moom sëñ bi xat xan ci lu amul benn werante mappa mi hoo ay xemmim teefam dama nit koo xam ne sama bët gisul ku sëriñ bi ba mel ne dama gumba ci kudul moom mënumaa xool ba gis lu may moom te it xemmim ma dara lu bokkut ak moom raama sàkku na alxazolu yeddaa kon ba insiraafi sama wañar bi ko xan ma waddatihi walis ak soppam annaa naka la koy mane wa inni te naka man fatan ascam la sukkat sos tëxaleef na masaami xuuxu ay noppam mu ne kii fi dàq yedd dama yedd lool ci ni ma soppe sëñ bi bëgg moon ko gannaaw waaye dama mel ne ku tëx lu wax du ma ko dégg ku lu dégg nag booy weddi yaay sonn rek waaye ka tëx moom tëx na ba noppee sa arka bu xalsat na maa war an naaxata naaga ga al waj naa ak ay ajuréy ay nenkatan tax sa buxaa da nga ko jort mun wax ci wajarata mu bokk ci njaay àlli wajarata maw chiyin wadi wuñ jam mag akaari foofu ay peeram ay yeelam wajarata dafa nekkoon béréb bu bari ay njaay àll loolu mu ne ñu jam yeel ya muy peer ya maanaam mooy yeel ya tuppantu rek def ay tuf tuf dañu daan bari la nuróole seen naaga yu dëgër yi ak mbaam njaay àll yu dëgër yooyu nekk foofa ne dama fas yéene jël warukaay boo xam ne bu am doole lay doon bu doon ca arab yi nga ne day doon ak naaga gëléem gu rëy ay nenkatan mooy ñaari wax yi seq bët yi koo xam day gaaw ba nga defeen daa bokk ci njaay àll yi nekkoon ca wajra aw an wajiyan wala kuyli ko jug an wacc yu daari loolu day rawanteeg arriixa ngelaw la yàlla xaq dana joti bis su baax ci raw ña fawran ci lu gaaw walam yaqrabu te du ko jege taabihuhu aji toppam ja aw markaban wala ab warukaay gaadu xaan bi boroom saxar xaaka xóobab ràbb na ko xalamun xalam ku siiwa siiw filiyam ca géej ga kal ay mel na jaan laachewun di dara yu saari xóo di mën a njëkkanteeg moom daa waxoon damay war gëléem mu ne wala boog ma war fas woo xam day bokk ci yu sëtoo ci en wàcc koyul fas lu ràññi koy won la parce que gaaw a gaaw woo xam ne day rawanteeg ngelaw ci gaawaay nga xam ne bu xasee fëx daal joti ña ko rawoon te ku ko topp doo ko mën a jot wala boog ma war warukaay boo xam ne day am moteur di aw ci géej gi di balaw yu gaaw lool mel ni jaan nga xam ne dara mënta njëkkanteeg moom wa ahjuri tamay tong ak naw ma nelaw afri danaa dog kulla majj xalatin bépp réerukaay xataa badaa ba feeñ li ñeel ma min xib bi ci sama soppe bi mara bi xuxu ay saxukaayam nee na warukaay yu gaaw laay war te tàggoog nelaw faaw nag fu ma aw rek baax na ba waaye gis sëriñ bi li fekk gisuma bérébu sëriñ bi daal moom duma taxaw ak yi danaa taxañ ileeku jëm ci yow alfayaa fii mandin yow muy àll ya raajiyan ngir muy aji yaakaar zafaran toofu mooy pajug aajo yaa cheikh yow sëriñ bi ahmadu te mooy ahmad man ka nga xam ne jàllat rëy na màgg na sana ihu ay njekkam damay aw ci àll yi ak si coow jaral ma lu ne ndax xam naa ne su ma agsee rek sama aajo fajo yaa man yow mi nga xam ne nihayaatu ahlillahi yemukaay yi ñoom yàlla ña sir na mujj nañu bidaayatan di ab tàmbali la wàññeel ko wa mën naa fi te ay njëriñam ka am taarin mel na ay taw asamsu nga xam ne jant bi wal najmu ak biddiw ba wal badru ak weer wa
al muniroo aji leeral ma xan boole seen talaasatun ñett lañ ñoo xam ne ante yow fi sul xaddi yaay njoŋal limba njoŋ raabi xuxoo tey ab ñeente la moom limba ne ko yow mi nga xam ne nit ñu baax ñëpp fañ yam yow fa nga tàmbalee nag wéy say njëriñ bare bare ba mel ne taw asamaan mu nekk mën naa ne buñ ne jant muy kenn ne biddiw muy ñaar ne weer muy ñett ñi mu wax yëpp dañuy borom mi leer ne ko nag bu dee tudd lu am leer ba ne jant wi mbaa biddiw mbaa weer muy ñett yow lañuy ñeenteele nga féeti leen ko ba noppi nag xooñ ba ak si yow yem fa du jàll wal fadlu nga neel la yaa cheikh yow sëriñ bi aji saawun ay xaaj lañu mu farraqatu li duñ tasaare fil faadilina ci way gën ña wa anta te yow jaami foofu yaa aji dajaleem lépp xaqan ci dëgg-dëgg ngëneel te mooy lu baax dafa def ay xaaj tasaaroo ci ñu baax ña mel yow rek la yàlla jël lépp ngëneel boole ko ci yow waa ku bokk te yow dafa am dara ci lu baax rek waaye amul lépp yow nag la yàlla booleel lépp lu baax rek nga boole ko ñàkkoo ci dara walil yaqiini ñeel na yaqiin maxaaribun ay wàccukaay muhaddadatun yu diiñ bari la lim wa anta te yow jaamihuhoo yaay aji booleem hinda ahlil maali fañoñ kawe ya al yaqiin mbir mu ne nga gis ca yàlla yi kese xam ne lépp yàlla te ci rawaan mu ne dafa def ay degré yu bare bare yow nag yàlla may la nga boole mboolem xeeti darajey yaqiin xadd bi ata jaay nga kulla faaniyatin jëpp aji jeex bil baaqiyaati jënde ko way des ya wa qad rabixta te tonawu nga bi shay'in ci mbir moo xam ne anta yow baa'ihuhu aji jaay nga ko yàlla may na la lépp luy jeex nga jaay ko jënde ko la dul jeex daal ci am tono joo xam ne nag du jeexati mukk saarat mujj na maqaaliidu risqillaahi caabi wërsëgu yàlla wa fi yadikum di nekk seen loxo waxad hadaaka te jubal na la siraatallaahi yoonu yàlla wa shaarihuhu aj rëddam ja muy aj yoonalam ja yàlla daa jël caabi wërsëg yi teg ko ci sa loxo yoonam yi nga xam ci la taamu ñëpp aw ci itam mu wan la ko awale la ca nga di ca awale ñeneen yaa cheikh yow sëriñ bi ahmadu te mooy ahmadu bamba yaa baxaral xataa yow géejug may ga wa yaa xawsal anaami te xettalu mbindeef allësi xettal yi nga xam ne laaxat feeñ na badaa ihoo ay kiimtaanam yaa man yow mi nga xam ne shaa raw na alqawma nit ña bi taqwa ci ragal yàlla idas tabaqoo bañu rawantee is ngir kat laayu jaar yi du mën rawanteeg dalixal xayli aji am doole fas ya waalihuhu aji sooxam ja nekk yow sëñ bi nga xam ne géejug may nga yaay xeetalu mbindeef yi yaa raw ñëpp ci ragal yàlla kenn du ci rawanteeg yow ndax naaru góor wa am doole ku ne xam ne fasu ñàkk solo way soox du jéem a rawanteeg moom yow nag noonu nga mel kenn du jéem a rawante yow ci ragal yàlla xubay du baabika njaamas sa bunt bi ibrahimu jóoba te mooy ibrahim jóob ataa dikk na axaf ci xaarin mbir ñu boroomu ñàkk waxat di jàmmat te mbir moom bari na shanaihuhu ay ñaawteefam fasal ñaanal li ñal ma allah yàlla tatxiiran ak laabal bi rahmatihi cërmandeem xataa yu zaayi la ba teqalikoog xal bi sama xol zaabile xawaatihuhu way dogam ma yee ko nar a dog sa njaam su ñàkk solo si ñëw na ci sa bunt tudd Ibrahima Jóob
di waa Mashar ñàkk lool te bari ñaawteef lool bëgg nga ñaanal ko yàlla mu yërëm ko laabal ko set wecc ci ñaawteef yi ba xolam bi tàggoog lépp lu ko nar dog digganteem ak boroomam wasalhu na nga ko ñaan lii ñaan ma tuula humrin yàggug dund wa salaamat ak mucc ga min salma ci salma wa qalban akub xol naqiyan bi aji set laa yuqaadiruhu bopp du ko nax du ko wor ñaanal sa jaam bi yàlla may ko fan wu gudd te mucc ci ayu jongamaak lépp lu am ay te yàlla may ko xol bu set wecc boo xam ne du ko jey du ko nax wasalhu te yàlla na nga ko ñaan lii ñeel ma barakaatin ay barke min hu yu tukkee ci moom muxjilatan yu aji rusloo sakk bal hoyoosi sottik taw ya wa siran ak secret xadd yu faalihu bopp baraana mu di ko wér sëriñ bi sa jaam bi ñaanal ko yàlla mu may ko ay barke yu baree bari ba rusloo taw yi sotti yàlla may koy secret boo xam ne fu mu toll di ko niir di xam secret wasalhu ñaan ko lii ñeel ma sayyidi yoo sama sang bi fadli ci ngëneel la xaatimatan mujj xusna bu gën a rafet yes foo kook dana selle di xaa ci moom lil fataa ñeel cam sa mashaarihuhu ay rotukaayam ñaanal ma yàlla ci mbaaxam ak ngëneelam may ma mujj rafet goo xam ne ci lay jaare rek texe faawu faaw àllee ko yàlla na doole nekk ci yow ridwaanu rabbi ngërëmal sama boroom wasana ak tagg wa abadan faaw yaa muntahal fadli yow yemukaayu ngëneel yaa man yow mi nga xam ne xuwa moom jaami xuwa mooy aji boole lépp ngëneel dafa sàdd xuwa ji ngir woyu rek waaye xuwa bi nga xamoon muy damir rek la dana ko yàlla na yàlla doole gërëm nga boole ngërëmu yàlla ku taggam yow mi nga xam ne lu baax dafa tasaaroo ci ñu baax ñi kii am ca lee yow nag yàlla booleel la lépp lu baax nga yore walahu aydan xif taxawal bil matti yi ànd ak warukaay ya waxallite nga bàyyi addam rongoñ nga yastabiqaa muy njëkkante xalaa diyaarin ci ay kër li laylaa ñeel laylaa rasmuhaa wéy seen jeexit seen màndarga xaliqa ràpp na dafa tàmbali xasida gi ni ñu njëkk ña daa baaxoo tàmbali xasida mooy di jooy ay gent yoo xam ne seen soppee fa dëkkoon mu wàqanteeg boppam naa ko taxawalal warukaay yi te sotti ay rongoñ fi nga xam ne sa soppi bu jigéen ba muy Layla moo fi dëkkoon te léegi ràpp na bu bokk dee xool daanaka ni xuta xàmmee ne fii la kër yi nekkoon waqaftu taxaw naa xayraana mbir mooy aji gëlëm fii haa ca kër yooyee baakiyal mbir mooy aji jooy asafan ngir njàqare xataa xasiitu ba ma ragal xalaa insaaniya ci sama nagu bët alxaraqa lab ga ne bi ma ne jàkk kër yooyu sama xol dafa jeex mooy sotti dongo yoo xam daa mujj ma defe ne sama nagu bët yi dana far lab benn yoon far yàqu tilka diyaaru yooyee kër diyaaru ay kër la xad xaxittu yooyu miine woon naa bihaa ci ñoom muxjilatan jigéen ji aj rusloo bi jamaalin ci ak taar ba daran weer itta saxawow mat na dana kër yooyu ay kër la yoo xam ne falaa xame woon Salma muy ku jongoma koo xam ne ak taaram tey rusloo weer yi ci guddi fukk ak ñeent ni muy rafet moom weer wi jigéen jee ko gën a rafet ay yaama kaanat ca fan ya nekkee ku óosul wasli kaasi jokkoonte ga daairatan di aji wëndeelu suñu diggante lam naxsha daawuñu ragal min zaman ci jenn jamono baxsan ak wàññi wala raxaqan du caageenu togge coono wala togge ab tooñ dani booba daa fekk maag Layla suñu diggante neex lool ku nekk yi jokk sa moroom amutoon lu doon ragal mbaa lu ni séentu ne dana mu tàggale bay naa layaalil hawa ba nga xamee ne guddi cofeel ga safoon lu sell la wa baxru xanaa
te géejug mbégte rëxwun aji dal la isa te xuraabil bay ni am te lu may ci baaxoo ñu fasante rek xadd na xaqa sopp na mooy nag ba nekkee ci noonee am jàmm lool ma bëgganteeg moom lool jekki-jekki rek baaxaa ñu teqalikoo sopp suñu diggante mooy nu jekki-jekki rek yàlla mi dogal soppiku àdduna daal nuy tàggale hasa jàppal lii wala chey di dara an faa di gën a dàq lil balaa bi li ñeel njàqaree min wajinaa ci naagu gi aji rëy ay nenk tang chamar baletin gi aji gudd tapp yi boobu dana taxañ bi ko ak yow ak suqaqa sori àll ya muy àll yu sori yaa sori ak suqaqa jamhu suqatin la bi fi aw sor yu jublu ci ay distance muy diggante yu sore sori xay saa buy aji mbéy dana weex waaye du weex tàll xal ba ak buy aji tal ak doq laa tax caagul di ragal alkalaal lott ga idastad da ndeem tar na alxajiira njolloor la wa màlla te yokkat al ay nuq naaga ya alxira téere bi dafa maas alxiraqa muy nuru jamhu xirqatin te xirqatu aw sagar lay ëppoo firi dafa mel ne kon say boo maas wa mallal ay nuqul xuruqa alxuruqa nekk jamhu xariqin xariq moom daañu ko jamhu xuruq alxariq dana di firi ngelaw lu taratar di ëpp gu am doole te sedd guy dana di firi ba tey aw xur woo xam ne dafa am gàncax te yaari wàll yoo ko wër ca suuf sa moom amul gàncax gëlëm googu nag tax di day gaaw ilaa maajidin jëm ci aji tedd samxin kuy aji jàppandi xalaa iqofoo jikkoom ya zeynil xilaali kuy taarub jikko ya ida shaana dem ñaawal na alxalaa jafet dund alxuluqa jikko yi kenn ku ne ci nit ñi alxuluq mufrad la mu ne nag boo amee sab soppe seen diggante neex lool yàlla tàggale leen nag nga amee ca naqaru méttee métti daal boo bëggee tàggoog naqar wa ngay fexe am warukaay bu dëgër dëgër ne coow rek dem ci sëriñ bi noonu la teqalee yaari wax yi mu ne amul lu mën a gën a dàq njàqare yi nga amee gëléem gu dëgër ndax boobu gëléem moo doon jumtukaay tukki ja ci wayu njëkk ñi gëléem goo xam ne lu bërëb bi sori sori dala koy taxañal rek nga daal di gaaw bu yenn gëléem yi dee lot moom du ko tax a lot du lot du dàcc mu jëme yow na ci ku baax kee nga xam ne moo fi gën a rafet jikko buñ demee ba àdduna naqari ba ñenn ñi seen jikko ñaaw ndax naqaru jamono moom boobaa lay gën a rafet jikko nga xam ne fii kaf yi nekk na ci tëngam xaatim yaddu hon day woo alxufaata way xaaraan ya maxan mboole seen li jaafaril joodi jëm ci yolum tab laa yen fakk du dañ mën dafi xam di aji jiño xaatim dafa nekkoon ku tabe lool dañ koy defu lépp ci arab yi bu ñu dee wax ku tabe bu ne tengul sëñ bi dafa mel ne xaatima ca nekk ci biir téng la di woo ñuy xaaraan naa leen ñëw leen ci may gi lu jeex mel ne mu yol jaafar day wut firi turundi ba noppi di fi am yol boole ci dafa mel ne tengul sëñ bi xaatim moo ca toog nag di wax naa koy xaaraan yi ñu loru ñi nañ ñëw ak may ngi ni goo xam du jeex mel na rek ak dex buy sotti lexoo ñeel na ko noot ay melo mi ne taqwaa ci ragal yàlla yu ak kii duhaa dana feddali melo yooyee tasrifuhu ak wëlbateem alxay na keega bañu jëm ci diggante mbooloo ma muftaraqan mbir mu lu ñu tasaare ragal yàlla ci wet gu ne moom lañ ko xamee te lay gën a wane ragal yàlla ga mooy lii nur dara ci àdduna wuuru sa xaalis du dara fi moom lépp da koy tasaare ci diggante nit ñi te yàlla tax axwaalu raaxati yi mbiri tengam la alxuliyaa la gën a kawe te may yisuhoo dana ko ràññeel min jinsihi ci xeetam wi
foofu moom faalam xamal mufradun kenn la sabaxa koog raw na dongam li nga xam ne faaw mooy joxe te du séentu ku ko jox jàpp na rek yàlla teg ci loxo muy joxewaat loolu tax ñëpp xàmmee ko ci xeetam wi ba kenn du ko ci sàkkal moroom muy kenn koo xam ne rek raw na ba noppi niama amul moroom al muhibbu aji soppi ja wa bisa te bon na al mubxidoona way bañ ña laxoo ñeel ko tuubaa texe laxoo ñeel na aji soppi ja walahum te ñeel na leen way bañ ña ñoo way bañ ña way lun toskare tawaa loolu sax na wa shoqaawun aku texee di ne ko yàlla may nga sopp sëriñ bi te yàlla tax santal sa mbir baax na ba noppi waaye ko yàlla na toon ak bañ sëriñ bi moom dee séentu toskareeg texee di faawu faawu xoo moom